bur yàlla dolli la teeral Cheikh al Khalifa sunu maam booy te dolli jàmmal njabootam mi àndandoo di siyaare waaw bokk yi dañ leen di ñaan noo ngi leen di ñaan nag surtout yéen jigéen ñi man ngeen a saraxe lool wante ngeen bàyyi xel gàmmu yàlla yoon leen Cheikh Tidiane ñi bañu tànne Seydi Mbaye ñoo ni Maodo Cheikh Tidiane sa gannaaw ba seenu doy fekk Mbaye tër bi Malick Maodo naa kon te joxoñ daje naa geesu ba am yar bi ci yow lii du la mooy fekk Mbaye see ko jago démb du tey Maodo ni Mbaye ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak nit ñi am yaa ma ci doy Mbaye si ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak nit ñi am yaa ma ci doy Maodo lemmi jàll baab ak di yàll Mbaye Seydou Nooro ngi taxaw moo ko xeeb Mbaye Khalifa Maodo ëllëg looy def la mu ni xawma ko de maa ko nettali ca kaw la Cheikh mi lu rëy ku ko am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi lu rëy Maodo lemmi jàll baab ak di yàll Mbaye Seydou Nooro ngi taxaw moo ko xeeb Mbaye Khalifa Maodo ëllëg looy def lay Maodo woo Baye Seydou